xam ni vraiment ça n'a rien à voir ak yeneen film yi ngeen di gis ay scènes yu doy waar. daf ma defoon tuuti complexe. c'est pour la première fois ma joué woon ci théâtre loolu rusloo ma mooy scène bi nga xam ni dafa amoon lëmbal bi scène bu yéeme la woon bu personnage buy ëmb la di dajale. parce que bu ma kontaanee damay nekk buur géwël quand je suis intellectuel nekk buur géwël. bu ma bëggee comédie ak samay doom ma nekk Sanex. bu ma meree nag je suis en dehors de moi ci film bi ma nekk leneen ci biir film bi mais ñetti personnage la yoo xam ne daal dëxëj nañ ko ci benn film bi Ngeeño laa ci. waaw mais nag dëkk bi moom dawul mbaar diplôme ya la ko tontoo ki ne laa ma ko way. Ngeeño 2.0 bokk ci xeet terewul jàng. waaw man daal xam naa ni Ngeeño yi daal saf nañ ma sama yëf la. bii aussi producteur bi defoon ko avant Bété Bété mais ak ni ma defee Bété Bété xam naa ni mu liggéey bu yàgg la boo xam ni préparé nañ ko ñëwuma rek dugg ci rôle bi. tournage bu métti la woon les acteurs ont beaucoup subi. conditions yëpp réunir woon nañu mais par exemple on tournait de 9h du matin à 5h du matin. sama première séquence ba dernière séquence bi c'était fort. waaw di ngeen gis ni ci rôle bi xam naa ñenn ñi am seetlu dinañ dem ba non kii moom fi mu toll nii génn na série bi mi ngi ci yëfu boppam. day dem texte bi daf may pousser à ce que dama daan génn sax texte bi di dugal sama ay affaire bopp yoo xam ne parce que dama daan fàtte ni sax loolu Mor Thiam laa yore. du Cheikhou Gueye en personne moo toog ak famille. affaire bi c'est très éducatif. loolu bu yee doomu aadama yi la. loolu bi neex na ma trop. en quelque sorte je suis un peu comme ça dans ma vie. di def ay thèmes yoo xam ne ñëpp koy seetaan partout dans le monde. ma ci gënoon a seetlu te neex ma ci bu waxtu julli jotee ku ci nekk yaa ngi wut foo dem jàpp ci biir kër gi lal sa sijaada di julli loolu moom daanuñu ko café tuuti. dama daan xëy sax vraiment du ma ndékki sama kër ma bàyyi fi ndékki ñoom madame Daw. j'ai vécu des moments mémorables. je me rappelle de 2 bébés. man maa leen ko promettre seetaan ngeen ko te ngeen seetaan personnage par personnage du Sanex rek ku ci nekk je vous le promets di ngeen jëlee ci moom loo xam ni ça peut beaucoup vous apporter dans la vie. jëkkër sama wala mon mari série bu bees tàq foo déggatee bàkk bi bu laajte. jëkkër sama. salaamaaleykum mbokk yi ñu seetaan ak fu ñu waay mën a seetaane ci àddina comme ni ngeen koo xamee man la Cheikhou Gueye maa ngi joué nag ci série jëkkër sama bi rôle Mor Thiam. waaw Mor Thiam nag jëkkër la joo xam ni jëkkër ju nopp jabaram la bëgg fameem bëgg yaayam bëgg askan wi mu bokk muy askanu Bala Maysa fier ci li mu doon waaye daal mu doon personnage boo xam ni it ku intellectuel la waaw ku xam àddina la xam jamono mën a aborder àddina mën a aborder jamono. ñu tëdd seen biir ne imbécile naan la wan ma li nga sol waay nan nga fanaanoo bu ko defee nag nga gàtt xel yow tamit mu di sab mbaaj ji di film. ba ñu sunu baaxi maam ba léegi ak ñun ba ñu juddu ba ni ñu juddoo ba ni ñu toll ni dañ daan gis Ngeeño yi nag dañ daan dem ci mbaar yi di tëgg waaw mais nag dëkk bi moom dawul mbaar diplôme ya la ko tontoo ki ne laa ma ko way. ñu gis ni Mor Thiam Ngeeño intellectuel la bu weesoo loolu moom dafa teg mbaar ma dem di liggéey ci ay télé ak ay rajo di nekk présentateur. xam naa ni boobu beneen Ngeeño 2.0. Cheikhou Gueye Sanex di Mor Thiam. du ni géwël laa rek dama war a tëggi sabar du ni lawbe laa dangaa war a yett. waaw ci film bi nag réalisateur il m'a demandé on a discuté là-dessus waxtaan nañ ci di nga gis ni dama jël ñetti personnage ci man. premier personnage bi muy buur géwël joué woon naa ko ci Leuz Média ma ko ci nuyu de passage moom moo def ci man personnage boobu ak waxin bi di ngeen ko gis ci biir série bi di ngeen gis personnage yu Sanex ci comédie bi et tout ça mais di ngeen gis aussi personnage boo xam ne comme bu may joué les rôles dramatiques may joué à 100% drame
ñett personnage yooyu yëpp la ñu boole ma def ko ci biir film bi. borom ñetti personnage yi. sama yoon nekku ci du sa bàyyi waaye nga naan ma man xaw ma kañ laa gëj a wax sax di changer voix wala sama baat bi di jóg. parce que bu ma kontaanee damay nekk buur géwël quand je suis intellectuel nekk buur géwël bu ma bëggee comédie ak samay doom ma nekk Saneex bu ma meree nag je suis en dehors de moi ci film bi ma nekk leneen ci biir film bi mais ñetti personnage la yoo xam ne daal dëxëj nañ ko ci benn film. te ñàkk mën a pecc moom it erreur la ci majorette. bon li ma gën a attiré ci rôle bi c'est juste que rôle bu yee doomu aadama yi la rôle bu baax la bu leeral nit ñi ak di dimbali nit ñi ci nit ñi nekkee seen digganteeg seen soxna yi seen digganteeg seen i doom sa digganteeg seen i yaay sa digganteeg seen i mbokk ba ci sax jàmburu yàlla yi nan ngeen leen war a aborder te du ngeen leen yuuxu du ngeen leen jarni du ngeen leen ñàkk kersa du ngeen leen xeeb waaw loolu bi neex na ma trop ci façon boobu parce que en quelque sorte je suis un peu comme ça dans ma vie. damaa bëgg ñu def évaluation de la journée ndax loolu kilifa bu ne war na di ko def. waaw lii rek ñun dañuy firmeel ni y a des personnes yoo xam ne ay tëgg lañu c'est des diplomates. wax leen ni moo caamay sama baay ngeeñoo bu namul xaalis. dërëm na moo leen ko. diplomate yoo xam ne ay géwël lañu ay ràbb lañu ay lañu bokk ci xeet terewul jàng il faut que sénégalais yi aussi génne loolu ci seen bopp. man sax maa mujj xëy suba yërëm ko ndeysaan defaral ko ndékkeem. defaral ko ndékki moo sama jabar. ndékki te mu rees ak jàmm. film bi ngeeño laa ci mais jàng naa nekk un peu journaliste pas journaliste au vrai sens du mot sax waaye nekk un animateur de télé. topp télé bi topp rajo bi naan ak business bi pour lan moor. di def ay thèmes yoo xam ne ñëpp koy seetaan partout dans le monde bokk ci nga kaste taxul nga bañ a nekk diplomate wala nga taxul nga bañ a am ay diplôme ñi ngi ci àddina bi fees fi dell tey def lu baax di wax lu baax di jëf lu baax bokk fu baax di am ci lu baax yi waaw man daal xam naa ni ngeeñoo yi daal saf nañ ma sama yëf la. ma raxas sama benn bool papa man. bul raxas dinaa ko raxas sax man maay raxas ndab. yow yaa raxasee ndab. man bàyyam yow xam nga nopp naa la mën naa laa raxasal bëgg naa sama doom. waaw rôle bi nag ni ma ko préparé producteur bi seet si woon na ma ay 2 mois 3 mois avant ñu waxtaan ci mu présenté ma rôle bi ma ne ko na ko bàyyee ak man mu bàyyee kook man après mu dellu si waat sama kër présenté ma synopsis beeg lépp ci ordinateur am demaat ñëwaat sama kër. mu doon liggéey boo xam ni liggéey bu yàgg la boo xam ni préparé nañ ko préparation bu yàgg ay 3 mois ñëwuma rek dugg ci rôle bi wala ñëwuñ rek aborder tournage bi ba taxoon na nekkul woon tournage bu yomb aussi tournage bu métti la woon les acteurs ont beaucoup subi que loolu aussi yaakaar na nit ñi dinañ ci am excusez-moi xam naa li may wax doon dëgg rek dinañ ci am satisfaction incha allah rabbi. li nga coroxaan ak li ngay def fenn yu lee la ko teg la waa Paris di dund ñun dundee wunoo fa ana waa Paris ak waalo wala tuddaw li nga ñëw naan lii dafa rafet. waaw di ngeen gis ni ci rôle bi xam naa ñenn ñi am seetlu dinañ dem ba ni non kii moom fi mu toll nii génn na série bi mi ngi ci yëfu boppam. daf ma arrivé na ma lu bëri parce que dañ ma doon jox ay texte sax day dem texte bi daf may pousser à ce que ou sama jabar ou sama doom ou sama yaay mi ma nekkaloon dama daan génn sax texte bi di dugal sama ay affaire bopp yoo xam ne parce que dama daan fàtte ni sax loolu Mor Thiam laa yore du Cheikhou Gueye en personne moo toog ak famille di wax mais loolu yëpp dama ko doon fàtte mu jigéen dama daan dugg au fond parce que voilà quoi. affaire bi c'est très éducatif. parce que sa yaay nekk fu woon di palaaline ak a égat nit ñi dañuy nekk ci yeneen. dem rajo ba télé ba wax ca yu baax. di toog ci émission télé yi na nga wax lu baax. bon pour série bi évolution bi man dama ñëw premier épisode bi rek sama premier épisode mais sama premier plan
mooy bi du kuréy dugg see ci kër gi te doon ñaan café ndeysaan di ñaan café noonu fekk ci suba gi te jaawale sama yaay ak Lat Joor. Lat Joor kër Mor Thiam ak Fatma Thiam. Fatma Thiam na ngeen def bàyyi na ci jàmm. yaa bëri jom yaay xarekat Lat Joor Ngoné Latyr Diop. voilà là ma ni bon lii moom ça va péter quoi ça va être très fort ma foofu laa sentir sama première séquence ba sama dernière séquence wàcc ma ci benn yoon lépp dafa évoluer di dem amul benn séquence boo xam ne dama ni bii moo gën a évoluer que moromam sama première séquence ba dernière séquence bi c'était fort. du dëgg. incha allah piscine bi boo mën nga ci sangu mais bul dugg ak ay yére na nga simee ko. damay simee ko ba set. déedéet bul set. bul set waaw dama loolu dese. ma am lu ma dese. waaw ma dese bu ndaw bi. waaw Thiam. am na benn scène boo xam ni nag xam naa ñoom peut-être sentir nañ ko du question de marqué mais daf ma defoon tuuti complexe c'est pour la première fois ma joué woon ci théâtre loolu rustoo ma mooy scène bi nga xam ni dafa amoon lëmbal bi te ma ko doon yéendu di ko seetaan ci sama biir kër après dama ni mais man paa bu toll ni man di yéendu ay fàtte naa ne sax théâtre la ma nekk ci gannaaw canapé di yéendu xale yu jigéen ñi ñuy lëmbal ci salle bi parce que benn tour la woon ak yooyu bon loolu des na ci sama xel ci tournage bi ak bi ma bañee sama jabar dem salle sport te mu indi woon ñu koy jàngal ci biir kër gi ak affaire yooyu scène bu yéeme la woon bu doy waar. bon yeneen artistes yi ma fa fekk yëpp quelques personnes laa ci xamul peut-être que 4 personnes ñi si des ñëpp suma ay gaañ lañ après léegi nag tu sais que théâtre rek moo mën ak sport nga nekk ak nit benn journée rek ngeen mel ni da ngeen dëkkoon pendant 100 ans après nag bon ak expérience bi ma am ci théâtre demoon na ba nga xam ni en une journée ñëpp vraiment jox ma fa respect bootu sama gannaaw aussi ma demandé ay conseils xam nga ñëpp àndandoo nekk benn que le réalisateur que les techniciens formidables yaru jox ñëpp respect aussi li ci gën a neex aussi bu waxtu julli jotee li ma ci gënoon a seetlu te neex ma ci bu waxtu julli jotee ku ci nekk yaa ngi wut foo dem jàpp ci biir kër gi lal sa sijaada julli loolu moom daanuñu ko café tuuti ñëpp ko daan def tout le monde góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp daan lal seen sijaada yi di julli affaire bi am cohésion bu mat lekk bi aussi toogandoo ñëpp lekk ndékkeendoo bi. dama daan xëy sax vraiment du ma ndékki sama kër ma bàyyi fi ndékki ñoom madame daw pour assister artistes yi pour ndékkandoog ñoom parce que c'était formidable ay nit ñu respectueux ay nit ñu baax ay nit ñu intègre ay nit ñu bëgg lu ñu liggéey parce que wax naa leen ko sànq liggéey nañu ci ay conditions yoo xam ni dafa metti c'est pas parce que on nous a mis sur de mauvaises conditions déedéet conditions yëpp réunir loolu nañu mais par exemple on tournait de 9h du matin à 5h du matin de 9h du matin à 7h le lendemain à 7h du matin de 9h du matin à 4h du matin de 9h du matin à 3h à 9h du matin à 1h yooyu yëpp def nañ ko fa c'était vraiment long et puis xaatoon na yàlla nañ ci yàlla may li ñuy xaar mu am succès total. Oui, j'ai vécu des moments mémorables que vraiment mooy li ma leen di wax mooy toogandoo bi en famille je me rappelle de 2 bébés yu doon ànd ak seen yaay di fa ñëw ndeysaan doomu Fatma Thiam ak benn assistante réalisateur bi ndeysaan moo ñu doon maquillé ñu indi woon benn doomam bu ñuy wax Barham sa gosse la dama jàpp turam sax ndeysaan ndax mu nekk xale la bébé la woon mais tolloon ci raam ak jàng dox rek mais nekk xale bu formidable ndeysaan bon après ak ki ñu doon toggal parce que dañoo doloon ku góor moo ñu doon toggal foofu male un gars un Baye Fall quoi nit ku baax parce que am na nag benn scène boo xam ni parce que théâtre bi dafa bëri ay affaires yu nekk ci biir
Wali Njaay baal ma du maa la tooñ ay scène boo xam ni nag buñ doon dëppal sama doom jeeg yooyu Malle xaw ci gis boppam nag xaw a nelawaale tuuti nag nit ñi defañ doon foo fekk ni affaire yi ko dugg bi Malle yeewoon ko ñu ne ma Malle daanu woon na maa ko laaj ko mu ne ma affaire yi tëgg bi dafa neexoon ci xol bi ba nga xam ni dafa mujj daf ko daaneel quoi mais Malle nekk ku baax loo wax rek puis à Kounoune nga xam ni bu 18h jotee c'est fini loo mën a laaj rek dinañ taal oto yi dem jënd ko indil la ko Malle loo bëgg ci tournage bi dañ la koy toggal Malle loo wax rek ñu saafal la yàpp wala ñu defaral la fili grand baay ñu defaral la salade de fruits grand baay ñu jëndali la nii baay ñu jënd la da ngay gis ni petit cola bi gën a ndaw rek petit cola rek bi gën a ndaw boo nee ndax yoroo petit cola ma sax ci tuuti dañuy daw dem jënd ko indil la j'ai trouvé des personnes vraiment formidables vraiment te loolu aussi ça m'arrive très souvent au Sénégal d'être avec des techniciens vraiment yu yaru yu formidable nit ñu baax waa Cristal yi daal ay jàmbaar la nitu kàddu la bu ma nee waaw la bu ma nee déedéet la te amul woon dara lu difficile loo xam ne waroon na ma bañ a tax a def projet bi au contraire daan naa dem ba yenn heures yi mon corps ne répondait plus parce que da ngay sonn aussi mais boo bëggee bàyyi rek xool ci producteur bi ak moom mooy producteur bi moom mooy réalisateur bi nga yërëm ko te il est là taxaw nga xam ne heure bi nga xëy la xëy gis nga ni yow yenn saa yi dina am ay scènes yoo xam ni sax da ngay dem noppaliku ji ñeneen tourné mais moom lépp moom du noppaliku ñëpp mën nañu noppaliku mais moom du noppaliku après nga am ci moom yërmande bu bàyyee ñëpp ni la yow laa bëgg nga defal ma aussi da ngay am ngolu defal ko rek mais du woon benn défi bu metti ci man. waaw mooy scène bi ma njëkk a tourné ak Doucouré sama beaucoup marqué am na aussi scène bi le France Nabela ñëw fekk ma may nelaw mu ni ma dama bëgg nga may ma pat ci sama brosse bi nit ku jóge France def France pendant des années moo pat dentifrice am jeex mu génn kër gi mu luyee ñëw sama kër di fa ñaan pat. waaw mais j'ai pas vu mon pat. Et j'aime pas aller acheter dans la pâte de la boutique parce que c'est pas bon. Et j'aimerais acheter dans les grandes surfaces, mais c'est trop tard. Bon, j'aimerais que nga may ma fii pâte. ma pàccalan. Oui, pâte. Pâte dentifrice ni ma parce que moom du patoo pat yi ci boutique bi moom pat yi nekk ci magasin yu mag a mag yi lay patoo te mënu ko jënd d'abord di taamu li muy patoo te amu ko d'abord bay dugg ci kër di ñaan pat. bon ak rôle boobu aussi rôle France Nabe boobu marqué na ma waaw marqué na ma trop quoi ça m'a beaucoup marqué. non dama rôle bi j'étais très à l'aise ci biir parce que doxalinu àdduna yi nit ñi doxalee rek moo am ci rôle bi waaw doxalinu àdduna yi nit ñi doxalee man j'étais très à l'aise vraiment à l'aise ci rôle bi. bugguma daray coow ñëpp juboo. bakkan lay doon bakkan mooy doon. yow góor nga. pire gisagoo dara toogal xaar maa ngi lay xaar grand. dafa xaar de. personnage bi ma joué yàlla na raisonné ci ak ci public bi ci jàmm ñu jëlee ci dara te jàpp ko ci seen xel ba mën ko doxale parce que aussi du personnage buy wane lu bon wala di def lu bon wala di kii personnage buy ëmb la di dajale ak boole. alors yàlla na film bi génn ak jàmm ba ñu koy ñu seetaan ko ak attention xam ni vraiment ça n'a rien à voir ak yeneen film yi ngeen di gis c'est diamétralement opposé am na thème am na nag famille Bala Maysa rek comme ñëpp ñu joué Bala Maysa am na ñu bëri ñu joué affaire Bala Maysa mais bii dafa waaw ñoom ñëpp daal yàlla def na ñu ko joué ñëpp ku nekk da nga am touche boo ci laal ku nekk da nga am leneen loo ci def waaw bii aussi noonu la mel na ngeen ko seetaan ay seen yu doy waar. ba nga nekkee primaire ABCD yi lu mu doon jëriñ. Pour former ay phrases mën a lire correctement. ban femme bu mystérieuse la Awa war a dajal waaye. na ko gars yi seetaan te suivre Mor Thiam bu baax ak képp ku nekk sax ci série bi ak képp ku nekk ci série bi li nga série bi ku ci nekk am nga loo mën a topp ci moom loola mën a jëriñ ci sa vie. ku sëy na nga war a sëy sa jëkkër gërëm la nga jur la nga war a jur ci yoon
doo jur doom juy toog ci internet bi di tàggal nit ñi ay saaga ndey. man maa leen ko promettre seetaan ngeen ko da ngeen seetaan personnage par personnage du Sanex rek du Doucouré rek. Snap def TikTok. yaay looy tukkee ci internet naan TikTok yi wat. du am na ñeneen ñu siiw ñu ci nekk mais bu leen topp personnage par personnage ku ci nekk je vous le promets di ngeen jëlee ci moom loo xam ni ça peut beaucoup vous apporter dans la vie. fii kenn du fi def atelier tailleur. mais lu tax jigéen rek femme au foyer rek togg yàq jóg. waaw ak film bi nag xam naa ni dafay dañ ciy door a génn nii parce que jiitu woon na série Bété Bété bi ma defoon ngeen gis ni Bété Bété aussi toujours personnel bu boppam la yoroon amoon succès bu extraordinaire am succès bu extraordinaire bii aussi bala mañ sa ci mais ça n'a absolument rien à voir ci Bété Bété bi aussi yëfu boppam la muy ñaar yoo xam ne c'est vraiment diamétralement opposé bii aussi producteur bi defoon ko avant Bété Bété mais ak ni ma defee Bété Bété xam naa ni mu amoon yeneen retouche yi mu doon defaat ak ay affaires yooyu ngeen seetaan ko incha allahu rabbi dina doy waat loolu. ak Jëkkër Sama di ngeen dund li si biir kër yi Jëkkër Sama mon mari sur ITV et sur la chaîne YouTube de Cristal Vision. Rendez-vous ce 27 novembre seetaan leen ko mercredi ak dimanche bu jot après le journal à 21h. waaw série bu bees baa ngoogu bu ko kenn tardé rediffusion les dimanches à partir de 13h30 ak lundi à 13h30 waaw seen série bu bees bi mën ngeen ko seetaan en famille ndaxte série bu ñu mën a seetaan ci réew mi en famille ci boppam la ñu doon wut. Jëkkër Sama série bi moo nar a yëngal game bi si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Jëkkër Sama, une création originale de Cristal Vision. Votre vision devient une réalité.